واقسم بما لا ينقذك ولهم أبي الذي لا يشرك يلا يا مخلب القلوب خلب قلوبنا العيوب وأخرنا بحب كل مسلم ونجنا من شر كل مجرم واجعل جميع المسلمين ترى لنا أخلنا فضرا واجعل جميع المسلمين في الهدى والمسلمات ثم آفهم خدا واجعل جميع المسلمين في الرخاء والمسلمات بازديادهم bismillah rahmaani rahim mbokk asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nii mbokk julli di leen siyaar gën nga def siyaar di leen baalu ak baax ndongo li Serigne Mbacké Cissé jëwriñu commission sociale bu conducteur wilaya bu Touba waaw justice bi sant suñu borom baax a baax mel ni day loo xam si ne nit ku nekk war na la tax ñuy at mu jot ñuy fàttali ko suñu mbokk yi nga xam si ñoo nekk ba saax mboolem jullit ñëpp ka ci njëkk a faatu ba ki ci mujj faatu ñu leen taxaw ci waxtu mu nekk di leen dolli ay ñaan ngir suñu borom dool leen yërmande ak i leer loolee nag moo dem ba waral lii tey jii tax ci bis bi nii taxaw way dawli yi ñu ko taxaw way dund yi di organiser ab don de sang ci waxtu wu nekk saa buñ ko amalee ngir fàttali nit ñi nga xam ne si ñu ngi ci lali hôpital yi te suñu borom def ak manque de nekk si ñoom ñu xam ni loolu kenn ku nekk sa mbokkum jullit rek moo la ko mën a dimbalee ñu taxaw ci nag di ko def ci waxtu nekk ngir xam ne ak jaamu yàlla gu kawe ñu say dàkk ngërëm suñu borom di ko ànd ak mboolem kuréel yi nga xam si ne ñu ngi ci dëkk bi di dox ci lépp lu wàllu googu mel ni association yi nga xam si ne ñoo yor wàllum maye deret def benn groupe WhatsApp àndandoo ngir taxawu don de sang ci dëggante mi ñu nekk yëpp ñoom ñu ngi fa ànd ak ñoom ak yeneen kuréel yi nga xam ne kuréel daayira yoo xam si ne ñoo bokk lu ñuy dund ak suñ yeneen section yi nga xam si ne ci fédération bi lañu ajo ànd ak ñun bis bi ñun ñëpp ngir xam ni lii kat mel ni mbir la moo xam si ne askan wi yitte woon nañ ko te saafara si lii rek la tax waxtu wu nekk ñu siy jéem a dox at mu nekk ñu jéem koo organiser ci bis bi nga xam si ne moom la ñu amal di bisub ñaanal jullit ñi su ko defee ñu daal cee fàttaliku ñi nga xam si ñu ngi ci laal hôpital te suñu borom def wàllu wér-gu-yaram googu ñu manqué ci deret te mën leen ci sowe ci loolu te wér ni te wóor ñu suñu leen ci sowe jaami yàlla goo xam si ne amat nañ ko seenug dund suñu wàllan cam loolu tax ñuy dàkk suñu bëgg googu ngir am ca ngërëma suñu borom ñaan si daraja Cheikh Khadim suñu borom may si ñu am ko lu kaw suñu jot di sant suñu borom bu baax ci diggante boobu nga xam si ne mooy diggante hôpitalu Maodo Fawda Seyni bi ñu koy àndal ak wilaya gi koy organisé ndax ndimbal am na si bu baax a baax ndimbal li mooy ñoom seen bopp dem nañ ba jox wàccuwaay wilaya boo xam si ne seeni nit taxawu leen fa dana leen yomb lool saa bu ñu amee seenu malaat taxawu ko dana ko yomb lool ngir wàccuwaay bu ñu fa am ndax lii ñu bëgg te ñoom wilaya may leen ko ci seen biir tax waxtu nekk ñu leen yombal si biir waaye tax na tamit ñu gën a jaajuwaat ci li ñuy def ndax waxtu nekk ña ngi fay mën a sauver nit koo xam ni sax xamuñ ko ndax day ñëw rek ñu xam ne kii kat manqué deret groupe bi mu bokkoo jàpp nañ buñ contacté waa wilaya am na seen biir ñu contact wilaya ñu mën ko génne seen biir nit mën a dem may ko deret loolu chaque jour mi répété wu ba tax na loolu ñoom nekk na si loo xam si ne ci ñoom gën naa tax ñu jox wilaya wàccuwaay di nit ñoo xam it ñu neex a àndal lañ ndax lii saa bu ñu ko waxee rek dañ ci sawar lool benn ci bis bi nga xam si rek moom lañ ko amale di la 31 bi ku ne xam ne ci wàllu administratif feet la si ñoom waaye teewu dañoo fàtte loolu ñu ñëw ànd ko ak ñun ngir xam ne li ñu am fii kat jafe na feneen fi ko mën a amee te kuréel gi li ñuy dox tamit lu leen ñor la luñ jox yitte la maanaam dafa relation ba doon na relation bu dëgër boo xam si ne ñëpp ci faral am intérêt muy ñaari kuréel yi su dee ci hôpital am nañ intérêt ndax liñ bëggoon mbooloo maa ngi leen ko jox waaye mbooloo mi tamit hôpital jàppale na leen ndax dem na ba seeni nit ñu ngi jàppandal bu baax ci waxtu wa loolu moo nekkoon li nga xam ne si ne mooy dëgg-dëgg yi liggéey bi rek ngir daal mooy jublu gi mooy sàkku ci ngërëmul yàlla taxaw suñu mbokk jullit ndax kuréel gi day kuréel goo xam te ni ñu ngi leen liggéeyloo ci jullit ñi kon faaw dañuy jéem a taxaw jullit fi ñu toll di gën a yaatal seen liggéey ci waxtu wu nekk di sant suñu borom baax nag ndax ndam nañ ci am sax at mu jot day gis mu gën di kawe loolu dañ koy sante suñu borom baax di ñaan yeneen kuréel yi nga bokk àndal yëpp yàlla suñu borom mi doolu leen fay
te ñu yàgg koo ànd si dara Cheikh Khadim lépp loo xam ne jëlee nañ ko ci ay xéewal suñu borom boole fi ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi nuyu ñëpp di ziare mboolem yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel man la Bada Diop responsable communication bu wilaya section bu Touba bokk ci ñi nga xam ne ñoo taxawal activité bi nga xam ne moom la ñu ànd ak waa hôpital Matlaboul Fawzeyni muy organisation boo xam ne dañ ci organiser don de sang ngir maye deret ngir may fàttali ko ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lal hôpital yi muy jéego boo xam ne bañ ko dalee def yàgg na ndax dañ ko boole ak bis bi nga xam ne ci dañuy fàttaliku julli di faatu yëpp waaye tamit bàyyiwaale xel ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lal hôpital yi moo tax ñu ànd ak waa hôpital Matlaboul Fawzeyni di am ak ñoom activité bu am solo bi di fàttali rek ne lu am solo loo xam ne ñëpp ko war a bàyyi xel waaye di gën a soññ ñi nga xam ne xëy na mosuñu koo def wala sax xëy na ragal nañ koo def ak yooyu ngir ne lu am solo la te amul benn danger ndax boo ñëwee docteur yi nga xam ne ñoom ñoo la koy defal ñoom ñoo lay consulter bu fekkee mën ngaa maye nga maye bu fekkente ne mënoo maye ngir sa wàllu santé ñoom ñu ne la mënoo maye kon nañ bàyyi xel bu baax a baax ne lu am solo loo xam ne ñëpp ko war a def ngir jàppale ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lal hôpital yi ngir jàppale bu baax itam médecins yi nga xam ne ñoo koy taxawee kon ñu ngi leen. Rahmatullahi man la madame Ndiaye soxna Mame Fatou Diop moom Serigne Saliou Mbacké responsable banque de sang hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. waaw wilaya de moom acte bu noble la ñuy def ndax dañu ne nga maye deret pour sauver bakkan ñoom ñu ne dañuy ñaanal ña jiitu ji ba pare boole ci sauver waale bakkan kon ñoom def nañu ci benn yoon bi am nañ ci ñaari yoon maye deret nag ku ne xam na ne lu baax la ndax pour sauver bakkan la. sama sang ba Serigne Saliou yàlla nañ ko yàlla fay nee na xeetu jàmm yàlla yëpp maye deret ci gën a kawe ndax ki nar a faatu boo ko joxee sa deret su wéree lu askan di si moom yaa leen fi indi da ngaa jaar kon waa wilaaya at bu nekk depuis 2014 la woon seen première édition kon ren yéen a ngi ci 7e édition bi chaque année ngeen maye deret at bu nekk day gën a yokku daaw yéen a ngi amoon 86 donneurs yéen a ngi am 110 donneurs ça veut dire que yokk na ñu sant ci yàlla bu baax a baax a baax mooy li ma la wax rek partenariat la rek parce que même bu dee wilaya bi Touba tey ñoo organisé way daw di même waa Taïf section Taïf dañ may woo may dem foofu di def don de sang léegi nag ñoom ren li gën a tax sax seen affaire bi gën a am ampleur dañoo lëkkaloog waa Andobes yi toog waa Andobes tamit indi seen ay nit jàppale leen moo tax kon suñu relation lu nekk dañ koo basé ci liggéey bi waaye ëpp na loolu ndax man dem naa ci ba am na ci ñoo xamante ni fii yaay lañ may woowee am na ci ñoo xam dem naa ba gis ne mbokk sax dox na suñu diggante kon relation bu baax la suñu diggante waa wilaaya ñu soññi rek nit ñi di wax naan daal daayira yi ci Touba yëpp dañoo war a def ne waa wilaaya ndax lii exemple bu war a ñëpp suivre la bu ko daayira yëpp doon def kon deret du mas a manqué Touba te ñi ngi koy commencé am nag parce que yenn daayira yi ñi ngi woote waaye nag dëgg yàlla boo fettee ne association yëpp a ngi koy def waa Touba ca kanam ñi ngi koy def léegi waa Madakaw ñu ngi koy def waa Ndindi ñu ngi koy def élèves yi ñu ngi koy def waa wilaya ngi koy def kon sant nañu yàlla ñaanu wàlliwu la day egsi rek sëñ Saliou ne woon na di nga toog ba ko soxlaati deret njël si ko Touba sant nañu ndax ren am nañu record lu ñu masul am ci ñu maye deret am nañu 7790 personnes yu maye en 2020 kon sant nañu yàlla tey ñaan yàlla 2021 ñu am 8500 yu maye ci barke Serigne Saliou Mbacké jërëjëf. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ne turam ak santam maa ngi tudd Mbaye Diop di président association Andobes association nationale des donneurs bénévoles de sang ànd ak Modou Ablaye Seye bokk ci organisation bi ñu teewal association bi ñëw tey ci bés bi nga xam ne ci moom la wilaya di organiser ci bésu waayu dawle yi. waaye li ñu waral ñu ñëw participer ci journée bi moom lu yomb la te lu yomb expliquer la journée don de sang moom fépp fu ko waay di defee rek wala fépp fu ko association di defee rek wala daayira wala kuréel gu mën doon dañuy jàpp ne ñun lañ koy defal parce que ñun mooy suñu liggéey ndax buñ ne association nationale des donneurs bénévoles de sang association yu bari nañ wante yaakaar naa benn association boobu ngay dégg muy wàllu mayam deret kon buñ ci jugee ay nit jóg muy ab daayira lu mel ni wilaya di premier daayira boo xam ne Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma moo ko créé muy ndayi daayira yi di maami daayira yi mën naa ni kon bu fekkee loolu am na ñun ñu taxaw ñuy yëngatu ci wàllu maye deret te ñun jàppalewul kon li ñuy woote nekkul ci ñun te yaakaar naa ne képp koo xam ne yaa ngi jug di maye deret ni ma ko waxee ci commencement bi rek ñun ngay jàppale te ñun it kon dañoo war a ñëw def suñu participation ñëw ci organisation bi ñëw ci sensibilisation bi ñëw wax nit ñi lan mooy mayam deret. waaw bu fekkee au niveau fii de Touba ndax association bi c'est national bu ñu ne association nationale des donneurs bénévoles de sang fii section Touba la am na au niveau national di wax sëñ Thierno Seck moo jiite niveau national niveau départemental fii ñu nekk nii man mii di wax Mbaye Diop man maa ko jiite man maay président actif bi Serigne Moustapha Moussa di président d'honneur bi. ñu ànd koog nag bureau bu mat sëkk boo xam ne si ñëpp ay bénévolat la buñ ko waxee fii ñu ngi ko commencé fii 2006 fii la sosu fii association fii ci Touba don bi njëkk a def fii ñu ngi ko njëkk a def ci mbaarum Daaru Xudoos mi
ànd ko ak Moustapha Souran ak Soxna May Mbacke boobu lañ njëkk a def fii journée don de sang si mbaarum Daaru Xudoos bi muy en 2006 ba 2020 bii ñu nekk. waaw gis nañ ci yokkute bu mag parce que tey jii rek maa ngi koy wax Serigne Thierno mi nga xam ne si bokk na ci bureau association Andobes nekkaat tey commission sociale wilaya muy Serigne Thierno Fall. léegi rek maa ngi koy wax ni ko ñëw bi yokkute bi mu ñuy amal nañu njariñ parce que tey jii gis nañ ci ay donneurs adhéré gis nañ ci ñu bëri adhéré waat si association bi daan nañ maye mais xamuñu woon importance bi nga xam ne si association bi ñu koy liggéey parce que association bi liggéeyam yemul rek ci maye deret dafa yem si ànd ak social parce que ak information ak sensibilisation parce que nit ñi il faut nga leen di sensibiliser di leen wax lan mooy wàllu mayam deret di leen wax lan mooy don de sang parce que am na ñoo xam ne si dañoo ragal maye deret am na ñoo xam ne si dañuy peur maanaam dañuy am jiixi jaaxa wàllu naan su ma mayee damay feebar wala nangam ñu waxal leen li leen maye deret amul benn risque maye deret amul benn danger ndax boo dikkee médecin moo lay xool sa tension xool sa poids xool sa artère xool ba xam ne yow mii xel ni mën ngaa maye deret mu door laa jël te bala ñu laa jël danañ la defal ay enquête profonde bu dee jigéen bu dee góor yëpp wane ni yow mii kat apte nga pour maye deret ñu door laa mën a jël nga apte maye deret si kaw maye deret boobu technicien de santé moo lay xool muy am technicien supérieur wala technicien bu mënti doon wàllu information bi mu jàllee bu la technicien bi xoolee moom moo lay jëlal te ki ngay jëlal ku mën a jël lay doon koo xam ne si liggéeyam lay doon si kaw jël boobu tamit dinañ la waxtaan ak yow wax la importance bi ngay def parce que déjà di nga xam sa groupe sanguin bu ñu paree déjà di nga xam sa deret ba xam am na benn jàngoro wala amul benn jàngoro ndax bala ñu koo jël di ko jox benn nit danañ ko jël xool ko testé ko ba soog koo mën a jël kon yaakaar naa loolu amul risque kii maye yaakaar naa sa moo ci ëpp njariñ kiñ koy jox yow nag jël nga ko jox sa deret ki nga xam ne si yow dafa feebar tëdd ci hôpital ba xamoo kan la jël nga sa deret jox ko ki nga xam ne dafa amoon doom di xëpp deret xamoo kan la jël nga sa deret jox ko ki nga xam ne dafa def accident xamoo kan la jël nga sa deret jox ko ki nga xam ne day def dialyse xamoo kan la yaakaar naa maye deret bu ñuy wax njariñam wala importance bi ñii maye deret dëgg-dëgg xamuñu li ñuy def wante ñoom seen bopp am nañ ci tuyaaba mais am nañ ci tamit bénéfice boo xam ne si xam nañ seen groupe sanguin xam nañu seen deret amul benn feebar ba jox nañ ko benn doomu aadama moom jox nañ ko faju nañ ci wér na ci. message bi may lancé mooy na nit ñi farataal mayam deret xëy na nekk na association boo xam ne nit ñu bëri jàq nañ ko ñun ñi koy def lu ñàkk fayda la ñuy def wante jàpp naa ni lu ku mel ni Serigne Sall rabiyallahu taala dafa daan wax na ñuy dégg muy 2006 boobu ma lay wax noonu mu ni képp koo xam ne si non 2004 la ko wax loolu. 2006 lañ defoon premier doom bi 2004 Serigne Sall wax na ni képp koo xam ne yaa ngi jël sa deret di maye amul jaamu yàlla bu ko gën a kawe man mii de su ma ko mënoon def dama koy def wante su ma ko defee danañ indi loraange si ñu bari parce que ñu bari danañ ko bëgg def te duñ ko mën a def wante mel na ne man ngeen koy defal loo xam ne Serigne Sall loo xam ne yaa ngi def mbir Serigne Sall wax ni mel na ne man nga koy defal yaakaar naa loolu képp ku koy def dañ ko war a góorgóorlu bu baax moo tax association bi ñun dañ ciy def suñu kéemtalaay kàttan lu ñu mën ak lu ñu mënul képp koo xam ne gis nañ la danañ la sensibiliser nga jéem ñoo sensibiliser waat sa gox sa quartier fu mu mënti doon wane ne lii ñuy def nii kat bokk na ci li nga xam ne mi ngi sauver population Touba parce que hôpital bi ña fa tëdd seen coobare tëralu leen fa ña fa nekk seen ñàkk fulla tëréwu leen fa ña tëdd feebar seen ñàkk jom tëréwu mais ñun ñi xam ne ñi ngi dox di ànd ak suñu wér tamit suñu mën-mën ak suñu njàmbaarte ak suñu alal teewuñ ci dëkk bi ñuy dox kon nañ fàttaliku ña tëdd ci hôpital ba xam ni ñun ñi nga xam ne ñoo wér ñun ñoo leen mën a may deret ñun ñoo leen mën a sauver am na jigéen ñoo xam ne si ñi ngi xëpp deret ci hôpital bi di faatu ngi am doom xamuñu suñu yaay la xamuñu suñu jabar la xamuñu suñu rakk yu jigéen la xamuñu suñu mag yu jigéen la am ñoo xam ne ñi ngi def dialyse barki démb rek sama benn booy boo xam ne 18 ans la am di def dialyse dafa mujj faatu te barki démb rek laa koy lancé si groupe bi bëggoon sax ñu mbayale ko ci wayu dawlu yi kon ñu ngi profité di ñaanaale ci journée bii nga xam ne moom la wilaya def muy journée wayu dawlu yi di un pierre deux coups maanaam benn sànni dàq ñaari jaar mooy lii ma gi da nga ñaanal ñi jiitu muy waa alaxira da nga sauver ñi nga xam ne ñu ngi tëdd ci hôpital muy ñi nga xam ne mooy les malades kon maa ngi kontaan bu baax si ñëw bi nga xam ne ñëw ngeen si di wax ni sensibilisation bi nag yéen la yéen journalistes yi yéen ñu point de presse yi yéen ñi nga xam ne yéen ay jàllale suñu kàddu foo xam ne ñun mënuñu faa yegg ñu ngi leen di sant di leen gërëm di gërëmaat association bi yëpp di gërëm koo xam ne képp ñëw nga maye ak képp koo xam ne ñëw nga doon maye te mënoo maye am intention bi ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax